sama burung kerkek. Mau jalan dua kali. Tawa tahan ni ceng man. Wai man mai. Musu mandang gumuk. Funyi tro khale jigen. Maymouna man xamna lepp aji lan nga xam maymouna xamna ni yow tam dañ la togn suma dege ni ngay waxe dafa melni amna lo xam den ci kata man xawma ci dara sama jëkkeer sama xel dalul ci mom ben yoon wax ma rek aji ngir ma mëna xam maymun mom xamna ne yaangi fi xamna ni maangi fi wande sama sey la tayle ngir mëna ñëw fi ci yow amna ay jamono ci kër gu mag lañu dëkkoon man ak sama famille yépp samay mag yu góor ak sama rakk bu jigéen man aji rek maa ci amoon borom kër di dund ak moom sama biir famille ndax yàlla mayu ko woon wërsëg bu mu jëndee kër sama papa ni ma na ñëw ñu bokk ñu ñëpp di dund ci famille bi yow da ngaa njëkk am beneen jëkkër kon bu dul Moussa sama soxna dafa amoon beneen jëkkër bu dul man waaw te xam nga jëkkëram boobu kan la Ablaye pan Ablaye Ablaye sa borom kër sama jëkkër la woon Ablaye moo nekkoon sama jëkkëru soxna waaw ñoo bokkoon benn kër ndax sama papa baykat la woon te dafa bëggoon ay tool fa la daan yendu ba ngoon di liggéey ngir naatal tool yi am bés waaju baax may ko suuf mu ne da koy dolli ci tool yi ruuj ko ba mu ruujee ba noppi dajale ñax mi yépp mu def ko ci pax daa di koy taal ndekete am na famille jinne bu ci dëkk musiba mbàbba kumba yaay jinne yi mer waatal sama papa ni ko li nga ma def nii dinaa ko fayeeku te ci say sët laa koy fayeeku sët boo am rek dinaa ko jël jamono boobu ci laay soog a am doom doomu aji bi tàmbalee feebar wérutul ba ni mu génnee àdduna mu nekkoon doom ju ma bëgg doom ju ma tafoon sama xol Ablaye rek moo xamul woon waaye man mi xam
xamone na ne dom jojju dom buñu fayé bor lay do sama papa waxon nañu lepp waye bëggul won sax Ablaye yek ko ndax dafa am bëtt bum ñuy xolé Ablaye dégg na lu ne ci fami bi ba taxna bo beléegi bëtt yooyu lañuy xoolé bëttu fami njibar kat fami def ko tu musiba li mu doon bañ lépp nag am na tey looloo tax mu wacc sama rakk ji di aji xëy bis waatal ma ni ma dina ma rey ngir fayeeku naqar bi ma ko teg wa ila bu ko munul doomu jitleem dina ko ko defal ban doomu jitleem badu badu Ablaye jurul badu Ablaye dafa for badu ci mbedd mi gëm lo ko ne moy bayam def ci mom ci koy ñaaw yaq xolu xale bi jangaluko ludul fayonto def lu bon li la def ci xale bi aji aji fimne waxi dof rek aji mom nga may wax señ bal ma rek ma egg babu wi sama ndaw lolou yep legui la tir nak kaddu yi ngeen jokalante won ak jine bi nak fumuy muj kumba man dama wara xam da tombe ak may dogo am dom muy febar rek febar yu metti li dalon domu aji bi tambaliko dal ci la wëri ben sëriñ buñu ma tektalon mu xamal ma ni sama dom ji fek mi ngi ci samay loxo febaram bi du jog ci mom munema nako jox sama rak ji di aji mu yar ko luko may du dund lu wessu juromi at li motax ngen yar latir wa li ngen digale ak jine bi nak chef de village bi ak serigne bi ci dekk bi def sen ay pexé ba wanalema ak jinne ci ma waxtaan ak mom mu xamal ma ni dina dundu at yi ko soop nga gis jinne bi yow waaw gis nga jinne bi yow ak say beut han wala Moussa waye dafa am ay charte yu ma tegal yeen charte bis bu yalla sak dama wara jeggi dex bi beccëk lata njolor gi di dor te dama wara soppi sama tour tuddu mbakku ci at yi ma am su fekke dama bëgg delu ci dëkk bi
dama koy def la ta njolor gi di romb te kumba la fay tudd waye magget lay do Musa ci gattal bis bu yalla sak dina ci don xalé don ci mag bu fekke bëgg na xam charte yima jinné bi jox ci dundu latir ndax mën na am lool yépp daf ko def ngir sonal la rek soko defulon nak fumé muj bëgg bëggam yépp moy dugg ci famille bi ngir mbëggel wala fayanto kèn xamul nak bu dé loolu la dañu koy dakkal légui mu jeex tak wa légui luñuy xaar jog leen ñu dem dé tante bu ci bok xaar ñu rek mukk ci aduna tante dëkk bi waroko genn ba ci bul faté loolu duma sétane mukk sama bakkanu dom di dess ci xottu gerte kumba xalé bi wax na la dëkk sama yon nekul ci deggu xalé bi kumba kumba eh kumba kumba li lepp waxon na la nga deuguer bop waye na nga xam lu xew yow la lan nga bëgg ma def sama wari gar la def bës bo fexé ba mu jéggi dex gi ci turu mbakku na nga xam ni ñak nañ leen ñom ñepp é kumba kumba gisone tay bu tek bi dafa feex ndam bes yo nga xamantene yalla mo ñu koy jégal leppay and neex sa yaram day and ak lu feex bi di laaj sa xel di and ak li sa xol di laaj mbege tege wante da ci am solo waye su sore day wañi lu bari langu mbege soxlawul wax bu bari njëf la xarito ayo isat kay ngam xam xam bi yépp wala yow léegi docteur mbëggal nga
Payo, ¿qué cala? ¿Qué cala? ¿Ha? ¿Qué cala ni? Payo, ¿qué cala? ¿Qué cala? ¿Cómo ni? Payo, ¿qué cala? Li pagala sey yengatu malay ray baru sama dom xala la nga dof teyel te gi mi ngi lalo do sam bay do nitu dara lutax lo mene li lan motax man may kan xawma luñ la mëna netali waye may sa bay ma la dundal ba nga toll ni nga toll dara deug min ngi way ma la dundal ba nga toll ni nga toll tejeul deug min ngi la lo lu xewati fi badu lan motax nga joge fi nga don garé ci kan la sax li tax ma joge fuma don garde moma upp dole angra dafa am luma lo bëggona sant dama sonu ci say santane yow suma la topé di ma duggal ci musiba angra li ma lay sant moy lu mujj bi moy bu mujj bi way alil barra yow tam dindil saxu bi nga ma kep tejeul te gi min ni amon beralo badu loy def ni ki sa bay la angra ki du sam bay ki no xor la no xor la du nitu dara baru gordu joy yak nit ñu kër tas njabot gi amo dara lo ci reej ñu nit dara yow doomé ram nga deglu ki bu ko deglu morom dina yaw yaw fen kan nga me la tir ki kan la
néna la ki du aïssata aïssata nga ci dëkk ba cër yi mo bañ lépp ki moko def li nekkon ci aïssata yépp mi ci ki kon ñëwul fi ci sama ginnaw 24 la la ki ki bu ko dégglu ki dafa ñëw pour yakal ñu la dir bu ko dégglu ci sax fi woroto ni wal ñu dem yow buma merlo fen kat la ci way li nga jigal fop bari fop kay ki jidde la du nit sama tante mbakku dafa jéggi dex gi bëgg bëcëk ba du ci dé dimbali ma ngir yalla ah bon mom jël na matukayam latir mo ci dess na jël matukayam sa tante mbakku mi ngi digënté dundu ak dé mok cioro latir bi di aïssatu mi ngi ci digënté dundu ak dé waye nak lima lay xamal moy kenn rek moy dess ci ñom ñaar bu sobé aïssana kon xaram dem wax ak latif det motatu ko latir ay andandom waxatuñu xolam moy wax te xolam bobu
li la wax